asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi nga ne borom Xelcom Chifa borom garab yu baax yi tey nañu ñëw ak yéen ci li nga xam ne moo lëmbi adduna te damay faral di wax ne maa ci teg loxo maa fi man te bi ma ko commencé wax ba léegi gisuma kenn ku ci def commentaire boo xam ne ndax ñi ma jëflanteel macha allah ñi nga xam ne itam ñu ngi ma bëgg gis bëgg a jëflanteel man ñu ngi ma yàkkamte gis waaye ñi nga xam ne itam jëflante na ak ñoom ñëpp kontaan neen ndax man dama naan xam jàngoro xam nit. xam tawat loolu la ma yàlla jagleel te wuuteeg fajkat yu bari nga xam ne même temps seen wax yépp arnaque la ak waxi ay tappale ak naxasa xanang su boobaa loolu wax naa ne nañ ko bàyyi te ñëw ñi jàngal leen nañ ñëw ñi jàngal leen faj jàngal leen xam-xam jàngal leen gàncax ndaxte wa fawqa kulli dhi ilmin alim waaye nag wàllum faj moom maanaam yàlla duma ci ndamu waaye suñu borom moo koy def ci doomu aadama xam naa ne saa loxo bi yàlla dama ci mooñaale ba sax ku nekkul ku ne sax laa ci yëkkati dara di la ko jox waaye nag waxtaanee xéwali yàlla yi bokkut ak ndam bokkut ak bàkku waaye wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis waxtaanee xéwali yàlla yi day tax yàlla di la dolli waaye su ma ne maa man ci kattan ak leneen lu ci di kattan loolu ñi ma jëflante xam ne ko ndax damay faral di wax ne tawal ju du wér mën laa soxla liñ ne du wér. ku dem hôpital ba jaaxle dem ci sëriñ ba jaax jàpp na dootul wér man ñooñu laa soxlawuma ku taxaw naan loxosité hémorroïde man loxosité ci une semaine laa koy faj hémorroïde comme noonu loolu du tawat joo xam ne lu compliqué la tawat joo xam ne dafa damay naan ñépp ñoo ko am dafa am ñoo xam ne dañ ëppante allergie bi ci seen yaram yi ak seen deret oyof loolu la léegi nag sëriñ boo gis rek ndoxum siti day métti yaram day tàng bët yooyu nañ ci génn loolu weesu neen loolu waaw li ko président mbokk mi di ko waxee rek na génn nañ ci loolu su ko defee dañuy ñëw ci wàllu kàttan tey incha allah rabbi bu ngeen gisee image yi kenn ku ne dana xam ne image bu ne am na lu muy wax waaye nag tey dañuy ñëw ci wàllu kàttan li may faral di wax ne maa man ci kàttan su ko defee kàttan day loo xam ne lu am solo la ci doomu aadama nekk loo xam ne itam lu nit ki war di sàmm la ndax yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dafa bëgg doomu aadama waaye bëgg leneen lu doomu aadama ndax wax na ne doomu aadama laa teral waaye nag wàllu lu mel ni kattan ci wàllu sëy yàlla da ci yemale bàyyi ma yépp moo tax dana xalaqa zawjayni dakkara wal unsa lépp lu ma bind rek bind naa ci góor ak jigéen xam nga kon loolu yàlla dafa bëgg asamaan sax day ba suuf day soxla boppam loolu wàllu maxarifa la nañ ci bàyyi côté ko foofu waaye su ko defee dañ cee bëgg a wax rek ne lépp loo gis rek yàlla sàkk ko am na góor ak jigéen ci misaal su ko defee nag li yàlla gën a fonk na muy doomu aadama ñoom ñoo ci rawate moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne na ngeen di takk ndax takk googu te di sëy di am force di am njaboot ndax sama xeet ëpp ci xeet yi loolu jar na nit ki am puissance am ba noppi amaat prise boo xam ne ngir yàlla man ko warsagal doom ndax yàlla bam na li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawadda mooy cofeel boo xam ne doom da ci juddee ko wa rahmatan mooy yërmande ba tey njaboot la gannaaw cofeel gu mat sëkk nag goo xam ne dafa nekk ci al ishq mooy xol yi gisee mawadda dégg nga rahma googu nag njaboot mooy ñëw taxawaay boobu su boobaa nag kon ñu xam ne sëy njaboot bénéfice la ca waaye macha allah yërmande la ca te day yokk ay xéwal day yokk itam warsak doomu aadama ndaxte njaboot warsak la ci doomu aadama ndax nit a ngi yor ay milliards du am njaboot nit a ngi yor du yor lenn yàlla warsagal ko njaboot boo xam ne macha allah kon li ñu ñëw rek mooy ki nga xam ne dafa am jafe-jafe wàllu kàttan su ko defee dafa am xeeti lekk yoo xam da koy joxe am xeeti tawar yoo xam da koy joxe moo tax nit dana ñëw ne man kat dañ ma jaay garab bi kàttan naan naa ko waaye gisuma ci dara sëñ Fallou nga ne yaa man ci kàttan man dem naa ci fukki nit wala lu ko ëpp ñu jox may garab bi kàttan man naan ko gisuma ci dara te yow mi faj war nga am xam-xamu boo gisee nit ki xam nga xam ne nit dana ñëw ci man ne ma sëñ Fallou damaa dem ci ñu bari ñu jox ma ay garab gisuma sama bopp kooku danaa la sikk waa dinaa sikk sëriñ bii faj ndax fekkee nit ki dafa ñëw nga intéressé xaalisam intéressé wér ci yaramam yaa ngi ko indil ay doute ay problème bu ngeen xoolee fii li yëpp ay xeeti jàngoro la yoo xam ne yëpp nit ki da koy am
tax awraam am jafe-jafe su ngeen xoolee awra dafa am ay sidit yoo xam ne moo nekk nii sidit yi benn bu ne dafa am lu muy fonctionné ak li muy manqué su ko defee bu dee xeeti jàngoro yi ngeen di gis yëpp day tax nit ki awraam tax di dellu wala mi am xeeti infection yi wala yu mel noonu su ko defee awra boobu mooy dem ba dellu nii tuuti nekk lompañ nga xam ne awra bi dana dem ba duti ba toll nii wala dana dem ba xam ne sax pour mu jóg am benn 1 minute benn 1 minute loolu di ca jafe lay doon su boobaa nag yow mi fajkat bi bu nit ki ñëwee rek ngay yàkkamti encaissé xaalisam loolu amul solo ndax fekkee nit ki nga xam ne dafa am xeeti tawat yi may wax ni sànq comme xeeti tawat yi ngay gis nii yëpp fekkee da ko am lu mel ni jabet day tax góor néew kàttan tey su may faral di wax ne gàncax yi ñoo man ci kàttan gàncax yi ñoo man ci kàttan nañ bàyyi produits chimiques yi ñuy jëfandikoo am na garab boo xam ne dañ ko doon jaay ñu bari ci Sénégal di ci jéem a profité di ci gañ ay millions garab boobu wax naa leen ba tàyyi ne soo ko ñemee nga xam ne produit chimique lañ ko liggéeyee ba sax dem neen ba waa Côte d'Ivoire sax interdit nañ ko pour ñu bañ koo génneti ngir lan boo garabu kàttan bu ko nit ki jëlee nga xëy suba sa bopp di mitti ngay mitti di planqué wu kooku yaa ngi doreke sa bopp te nga dama dem ba yow li nga am doo ko amate moo tax nañu bàyyi produit chimique yi mbokk yi te jël ci gàncax yi ndax bépp produit chimique rek gàncax lañ ko liggéey te naturel dafa gën te produit naturel yi dalay fajaale sa yaram comme ni ma ko waxee mooy sànq fajkat yu bëree bëri am na ñoo xam dañuy jël ay doom di ko dëbb di ko def ci ay garab adduna jarul loolu mbokk mi léegi nag yow soo yàkkamtee pour nga encaisser client bi pour jël alalam tax ma kooku bu jëlee garab bi 1 semaine kàttanam gën a néewaat ndax bu ko noppee jëlee am problème ñu bëri loolu waaye suñu fàllu man damaa jëloon garab bi ma ko jëlee bi ma noppee jël garab gi 1 semaine laa ko jël sama kàttan dellu ñenn ñi ne man damaa mujj sax man li ma naan ama ko néew amatuma ko mooy xeeti tawat yi may wax lii yëpp ay xeeti tawat la yoo xam ne day am ci wàllu awra ndax li ay siddit la yu baree bari yu dajale la yoo xam ne mooy téye siddit doomu aadama bi lii ay siddit yu bari la yoo xam ne ñoo dajale fii siddit bu ne lay dafa am li koy imposé ay vitamine ay fer ak ay seng am ay xeeti tawat yoo xam ne day tax nit ki néew kattan ci wàllu am dooleem xoolal lu mel ni jabet day tax góor sidditam day bañ lu mel ni itam wàllu infection yi nga xam ne nit ñi dañ koy am day tax góor day néew kattan ba tey am na ñoo xam ne dañuy jëfandikoo xeeti yi nandal yu mel ni cigarette bu nit ki booy jël lu bari dem ba tax awraam bi dootu amati doole puissance boo xam da koy am loolu itam moo xam cigarette la moo xam itam bépp xeet nandal ba tax ñi naan sàngara jël benn gi mën nañu am puissance di sëy normal waaye dañuy dem yàgg dañu am jàngoro bi nga xam ne moo leen di indil li ñuy wax ne xeeti jalis wala xeeti hépatite wala xeeti réunion yi nga xam ne duñ mën a circuler normal ndax wàllu kii boobu ni ma ko allergie boobu di dugg ci biir res bi mooy dem ba indil ko effet secondaire yoo xam ne moom du mën a comprendre su ko defee nga gis dënn bi day commencé di tàng di lakk comme ni may nga gis dënn bi micro yi day am ci dënn bi su boobaa nag moom day dem ba dënnam ndax xol bi mooy pompe pour mën a jox puissance yaram bi mu mën a am li mu bëgg a am léegi su xol bi feebulee day ñëw ci rein yi nag du mën a jox sidditi awra yi li mu mën a jël mën koo jël su boobaa nag yow soo ñëwee rek kii na dama am problème kattan am na ñoo xam ne kattan moo leen faat ndax dañ jël garab boo xam ne dafa am chimique suñu ko naanee da nga gis xol bi dootu attanati li mu waroon a jël mu ngi mel oto bu waroon daw 100 nga dawal ko 200 kooku yaa ko planqué da nga gis ne mën naa see waaye bu noppee moom danaan la ma toog ma si ndax day sonn goo xam ne kéemaanu yàlla lay doon mën naa xëy sa waroon a xëy ji dootu mën a xëyati ngir lan pompe lim ndax sëy dafa mel ni nit bu sëy bu noppi day mel ni daw na lu ma 10 kilomètres ci entraînement moo tax nag boo ci boolee leneen la ci bokk ne yaa ngi fàtt sa bopp fii bëri na ñoo xam ne itam dañuy xëy rek am jafe-jafe wàllu colopathie biir bi néew yi ko defee ñooñu li tax seen biir di néew mooy rawatina ñuy tux cigarette dañuy dem ba seen rein bi mooy am problème ak ñi naan sàngara su boobaa loolu day dem ba amatul li mu war a am loolu nag mooy dem ba tax ne kooku day am ngelawu biir wax naa tubaab bi nañ ñu bàyyi dañuy rey ku mel ni man jàngul dara ci tubaab nga naan ko colopathie day tiit ngelawul biir ci biir loolu sax am na ñoo xam dañ koy judduwaale am na ñoo xam ne itam maanaam xeeti hépatite yi moo lañ koy jox am na ñoo xam ne xeeti estomac lu mel ni estomac moo lañ koy jox nga xam ne day seen biir day tàng jër di lakk su boobaa kooku même temps fekk li nekk ci biir bi wérul ba jàpp awra bi nii di ko def infection loolu fekk dañu kooku mënut am kàttanu sëy même temps
ki nga xam ne itam même temps dafa am lu mel ni ngelawu biir bi ci itam yëpp di bañ kooku maam fekk li nekk ci biir bi dañu mënta am puissance pour war a mën a sëy normal mais ki am li ma koy waxee di jalis ñoo yem kooku itam mënta am puissance dëgg-dëgg fekk maanaam dara ji mënta tàqale ko ak ndox bi ba mën a am puissance ba siddi bi mën a nooyiwaat dëgg léegi su boobaa nag yow ñu ne la lii baax na ci kàttan rek nga jël jox ko nit ki ndax xamoo ko yow kii ban tawat la am bu koy gàllankoor xamoo dafa yor estomac mu bañ garab gu weex xamoo ndax dafa yor colopathie ndax am na colopathie yoo xam ne bëgguñ garab gu weex am xamoo ndax dafa am xeeti ni ma ko mën a waxeeti maanaam wàllu li ñuy hépatite B moo xam B wala C wala D ban la ci am muy bañ lu weex nga jox ko lu weex kooku naan ko nga gis gannaaw gi tàng di mitti ndigg li mujj di crampe ba moom bu loon sëy sax day yàkkamte pare ca sëy wala bu noppee sax nga gis awra bi day mitti ba jéggi dayoo subaa yooyu am na ñoo xam ne bu ñu noppee ba di day lëndëm ñuy miir moo tax damay faral di wax ne nañ bàyyi produit chimique yi gannaaw loolu man sëñ Fallou bi ma leen ci indi la ñaari seexandoo yi nga xam ne moo lëmbe àddina jaaxal tubaab bi wax naa ne ñaari seexandoo yi képp koo xam ne am nga ko moo xam dangaa demoon ba sa awra doon dellu wala sa awra di tuuti wala du jug wala du am puissance soo amee ñaari seexandoo yi rawatina sa nga boole ci li ñuy wax xelkom shifa bi nga xam ne moo jaaxal adduna bi jaaxal tubaab bi jaaxal nañu ñun ñi mooy jëmm ji nga xam ne mooy xelkom shifa suñ nga xoolee muy garab gu yéeme goo xam ne mën nañu wax ne bu dee ne bépp xeeti jàngoro buy tax nit ki deretam di taq wala muy taf ko ngelawu biir moom jëmm ji da koy faj moo tax dama naan mënuma ci waxtaan waaye képp koo xam ne am nga jafe-jafe ba am ñetti garab yii di gaam traitement boo xam ne soo ko jëlee def ko ni ñu la ko waxee da nga dem ba yow lépp loo xeeti tawat day dañ ci sa yaram ba set wecc kon loolu tamit nañ ko bàyyi xel ne xelkom shifa indi na la garab yu baax ak yu bokkut ak yii sax ci wàllu kàttan waaye nag da ngeen moytu sëni ci arnaqué ak di joxe ay doom ak di joxe ay loo xam ne mënoo comprendre ba ñu bëree bari lañ amoon seen wàllu seet amatuñ ko am na ñoo xam ne dañ may woo tout le temps sëñ bi damaa demoon ci diw bi ma joxee garab man la ma mënoon mënatuma ko sëñ bi damaa demoon ci non man rawatina sax duma ñi nga xam ne day naan dëkkuñ ci réew mi di làkk bu bokkut ak làkk wi ñuy làkk te nit ñi jàpp ne sax ñoom ñoo xam dara te ñooñu xamuñu dara dama koy faral di wax bëri nañ coow bëri nañ wax mënuñu dara système bi ñu indi ci réew mi yàq nañ programme li fi nekkoon ci faj ci lu baax te wax naa leen ne yàlla bëgg nañu bëgg goo xam ne lépp lu ñuy faj da ko bàyyi ci réew mi wax naa ko ba tàyyi su boobaa nag ñun dañ jàpp ne ku dëkk ci réew mi rek moo xam dara réew mi ñi fi dëkk la yàlla doon warsagal ñu nekk fi ay kàngam doon fi ay jàmbaar doon fi ay defar fi ay waliyu defar fi ay kummal defar fi ay mushahada kon nañ jàpp ne liñ am waruñ ko boolee ak dara te bàyyi ñu bokkul ci réew mi seen aada ak seen cosaan waaye nag ñu doon nelaw yëpp yeewu leen ndax biñu demee ba arnaque ñëpp ba nax leen ba xamatuñu fi ñu jëm fi ñu doon nag maa ngi dégg sax ñu ne dañuy ñaan te koo xam ne mënoo bind saw tur ci alxuraan ko wala xamoo benn tur yàlla na ngay ñaan ma loolu dana ma jaaxal waaye daal da ngeen ko xamee noonu li may faral di wax mooy ñun nag yàlla defal nañu teraanga ak tawfeex joo xam ne nit ñaa ngi dellu te ay kilifa la ñuy jëflante saa su ne waxtu ne waaye kattan moom damay faral di wax maa ci teg loxo képp koo xam ne dem nga ba jaxla ci sa wàllu kattan ñëwal ma faj la ba noppi nga doo ko fay lii man rek maa ko ñemee wax te nag bu la neexee nga ñëw teg say témoin amul benn sëriñ bu ko ñemee wax ñëwal ma faj la nga doo ko fay lii man rek maa ko ñemee ndax dama ko xam maîtriser ko te yàlla dafa ma ci tawfeex loolu nag damuma ci bàkkuwuma ci waaye damay waxtaan ngëneelu yàlla ndax bu la yàlla dafalee zaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa ngëneelu yàlla bu ko yàlla defee ci jàmm aadama bi la yàlla wax yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam rek mooy li la war ñëpp mën nañoo maase di nangu waaye qul fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur kon wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu ba beneen yoon incha allah rabbi ñu ñëwal leen ci wàllu diabète spécial naka lay def doomu aadama ci wàllu kattanam ak loolu ñuy wax colopathie moom kese ñu waxtaan ci moom ak lan la ñuy wax hépatite naka lay gàllankooree góor ci wàllu sëy incha allah jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullaah